jaajëfal nañ leen ñu topp suñu site bii di Buzz SN dañuy ñëwaat ak yéen jukki leen di gën a fës ci bopp xibaar yi ni leen ko waxee woon niki xibaar yi nga xamante ne si mujjee woon nañ leen ko jox jëm ci tuuma yi nga xamante ne si moo ñu tekki di général Moussa Fall ci aw ndoddam mu mel ne kon nag tuuma yooyee kon mi ngi bëgg a nekk dëgg ndax ki nga xamante ne si kat moo di président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag mu mel ne kon jëlee na ko ca poste ba mu nekkoon maanaam dàq na ko ca poste gendarmerie ba teg fa ki nga xamante ne si moo di Martin Faye ginnaaw bi nga xamante ne si kat moom mi nga xam ne moo di moom mi nga xamante ne si kon moo di président de la République bi di Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag bi mu ko dàqee nag teg fa Martin Faye mi nag ba pare nag wax li nga xamante ne si nag ñoo di waa justice nag ñu topp ki nga xamante ne si moo di général Moussa Fall mi nga xamante ne si moo fi nekkoon ci li nga xamante ne si moo di bakkan yi rotoon ci li nga xamante ne si moo di ci yënga-yënga li amoon ci Sénégal ginnaaw bi nga xamante ne si nag ay bakkan yu bari faatu na ci waaye nag njaboot gi nga xamante ne si seen i bakkan fa seen i doom ñoo ca ñàkk seen i bakkan tamit ñoom it ñu dàmp leen loolu nga xamante ne si nag moom la président bi bëgg waaye tamit yënga-yënga li nga xamante ne si ne amoon na ko nag képp koo xamante ne si loxoom duggoon na ci rek ñu topp ko ci benn par benn si nag tëddee si njaaxaanaay li nga xamante ne si nag moom la président bëgg daal loolee la ba tax na daal li nga xamante ne si kon moom la bëgg ci mbir moomee daal moo di général Moussa Fall mi daal ñu topp ko ni nga xamante ne si moom la ko yoon diglee bu nga ajee teg ay daan ñu teg ko ay daan yoo xamante ne si ne moom la yeyoo ndax kat li ñu koy topp bari na lool waxoon nañ ko ci xibaar yi nga xamante ne si kon jàllale nañ ko nag fan yi nag ginnaaw bi nga xamante ne si daal juróom-ñett fukki bakkan ak ñaar yooyee kon rotoon na ci réewum Sénégal moom mii nag kon di général Moussa Fall mujj nañ koo jële ci boppu gendarmerie maanaam kon président de la République daal dàq na ko foofee nga xamante ne si moo di ca poste ba teg fa ki nga xamante ne si moo di Martin Faye mi nga xamante ne si kon fii nii kon mooy nouveau général de gendarmerie nag loolee nag kon ñu bëree kon am nañ ci ak rafetlu goo xamante ne si kon rafetlu nañ ko ci jëmee ko ci ki nga xamante ne si moo di président bi nag ndax kat ki nga xamante ne moo di général Moussa Fall nag ñu bëri jàppoon nañ ne kon nag yaakaaroon nañ ne kon moom war na faa mënoon a jógee lu yàgg foofee nga xamante ne si moo di ci poste bi ñu ko tegoon ndax kat tëxoolu ko fa loo xamante ne si kon njëriñu Sénégal la waaye nag njëriñu boppam nag moo ko fa tegoon ginnaaw bi nga xamante ne si kon ñii di président Macky Sall bi fi nekkoon nag amoon na ay bakkan faatu yu bari ci réewum Sénégal ba tax na nag mu làqoon nga moo di Moussa Fall mu mel ne kon mbaraan moom mu ko muuroon kon kii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye kon daal muri na ko nag jëm koo topp nag ci li nga xamante ne si kon moo di foofee nga xamante ne si kon moo di ci bakkan yooyee ba tey li nga xamante ne si kii di Bassirou Diomaye Faye di son excellence nag def na ko ba tey ki nga xamante moo di Pape Alé Niang moom da remplacé ki nga xamante ne si kon moo di Racine Talla mi jiite woon RTS kon nag ki nga xamante ne si kon moo di directeur bu RTS kon fi mu toll nii kon moo di kon Pape Alé Niang nag ki nga xamante ne si moo di Pape Alé Niang daal kon fi mu toll nii moo jiite foofee nga xamante ne si kon moo di ca RTS loolee nag ñu bari tamit rafetlu ko ndax kat jàpp nañ ne Pape Alé Niang créé bi mu def ci wàllum li nga xamante ne moo di tasum xibaar ak li nga xamante ne si kon moo di ci télé ak ay rajo nag kooke nag xam-xamam màcc na ci jiite li nga xamante ne si moo di RTS tax na nag kon nag ñoom nag jàpp nañ ne kon di télé bi daal kon ak rajo bi daal kon dana tëddee njaaxaanaay ci xew-xew yi nga xamante ne si mi ngi am ci réewum Sénégal bis bu ko ki nga xamante moo di Pape Alé Niang jiite nag mu mel ne kon loolee kon président bi kon dégg na leen daal ba jox ko ki nga xamante ne si kon moo di Pape Alé Niang mu jiite li nga xamante ne si moo di RTS boobee kon nag mi ngi soppi kon ay xar kanam benn loxo bi kon mu téye ci aw yat beneen ba nag mu téye ci aw karoot ku mu rëkk ci yat wa rek ña sa des mu jox leen karoot bi ne leen mos leen loolee nag la nekkee nag ci li nga xam ne moo di ci réew mi daal sans poste yu métti daal la nekkee ndax kat li nga xamante moo di émergence bi mu diggoon Sénégal yi daal kon ci tànk yooyu la nekk moom mi nga xamante ne si kon moo di président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon am na lu tollook weer ci bopp réew mi nag kon nag soppite daal mi ngi continuer nag di wéy ni mu ko bëggee nag ak ni mu ko waxee woon li nga xamante ne moo di Sénégal yi ba tax na loolee nag ci la dalale woon kii nga xamante ne si kon moo di Serigne Mboup mi nga xamante ne si kon moo nekk maire bu Kaolack moom nag Serigne Mboup nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon jàkkaaroon nag président bi nag nee na ko daal li nga xamante ne si daal moo di li ma gën a ñor moo di justice bi te den jaaxaanaay dogal boo xamante ne si jël na ko ci li nga xamante ne si moo di lu mu war ci moom nag kon nañ ko respecté te xam ne daal lépp loo xamante ne si rek moo ko jël nag ñoom seen xam-xam moo wàcc ca loolee waaye tamit li nga xamante ne si tamit ñoraan na ko lool muy ndaw réew mi nag moom it nag li nga xamante ne si daal soxal na ko lool moom mi nga xamante ne moo di Serigne Boum nag nee na ndaw ñi daal dañ la war a wutal ay liggéey yoo xamante ne si ci lañuy xëy di ca gontu bañ a nekk ci dara loo xamante ne si nag amul leen njëriñ moom mi nga xam ne moo di Serigne Boum nag bi nga xamante ni kon jàkkaarloo na ak ki nga xamante ne si kon moo di président bi ginnaaw bi nga xamante ne si kon kii di Serigne Boum daal kon jàkkaarloo na ak président bi daal kon kàddu yooyee la yëkkati jëmee ko ci président de la République nag di loo xamante ne si kon nee na soxal na ko lool te loolee nag dañ cee war a bay waar bu baax a baax ci li nga xamante ne si kon moo di ci réewum Sénégal ba tey leneen du ñu waxaat nag jëm ci li nga xamante ne si kon moo di kàddu yi nga xamante ne si kii di roi des arènes di Modou Lo nag yëkkati na ko jëmee ko ci li nga xamante ne si moo di kii di
di Birame Souleye Diop ci li nga xamante ne si kon waxoon na ko nag jëmee ko ci drapeau yi nga xamante ne si ñu ngi koy tuddee ministres yi bu ñu fàttali ko nag kii di Birame Souleye Diop daal nee na ñun nag ni kuy état boo xamante ne si dañuy tuddee ay drapeau ci li nga xamante ne si kon moo di ci làmb jag yu demee noonu ba tax na kat kii di roi des arènes di Modou Lo nag yëkkati na ay kàddu kon jëmee ko ci ki nga xam ne moo di Birame Souleye Diop ndax nag nee na ko yow mii di Birame Souleye Diop loolu sa yoon nekku ci ndax kat yow ministre li nga xam ne moo di pétrole beeg yooyu demee noonu moo la dénk kon baal ba sa heure wax jot ci pétrole bi nga génn wax waaye nag ñun suñu nekkul ci yow ki nga xamante ne si moo la ñu dénk sport bi daal bis bu waxee loolu nag ñun danañ xam li nga xamante ne si kon noonu lañ koy doxalee waaye nag yow sa yoon nekkul ci suñuy mbir ak say yoo xamante ne si kon sa yoon nekkul ci ndax kat yow dénk ñu la sport dénk ñu la loo xamante ne si tàggat yaram la kon nag waroo caa wax ba tax na nag moom mi nga xam ne moo di Modou Lo nag ñu baree ñu ngi koy balaame ci réseaux sociaux yi nag di ko génneel ay di ko wuññil ay nga xamante ne si kon moo di ay combat yu yàgg yu nekk ñu ko ciy gën a di ko wax lu ne ci réseaux sociaux yi waaye nag bu ñu sukkandikoo nag ci li nga xamante ne moo di kaddu yooyu daal kii di Modou Lo daal tontu na kon ki nga xamante ne si moo di Birame Souleye Diop ci kaddu yi nga xam ne yëkkati woon na ko nag nee na ko sa yoon nekkul ci ñun waaye daal li nga xam ne moo nga war a def daal moo di kon nekk ci li nga xamante ne moo di poste bi la teg nag te bàyyi poste jàmbur yi nga xamante ne ko ñu ngi ko lijjanti ndax ñun bëri ki nga xamante ne si ko ñoom lañu tuddee lamb yi daal 1% ba 2% yi nag li ñuy fay mbër mi sax duñ leen ko jox kon nag ñoom kon amuluñu intérêt kenn koo xamante ne si kon ñu ngi leen tuddee yooyee nga xamante ne si moo di yooyee drapeau kon nag kon mën a ñëw demal seen bopp kon ndax kat ticket yi nga xamante ne si kon ñoo ngi koy jaay rek ñoom mën nañ cee def lu bare seen biir promoteur tamit ci gis seen bopp moom mi nga xamante ne si kon moo di moo di kon roi des arènes di Modou Lo yëkkati kàddu yooyee kon jëmee ko ci ki nga xamante ne si kon moo di kooku di Birame Souleye Diop ba tey ki nga xamante ne si moo di président de la république moom it wax ci li nga xamante ne si moo jëm ci wàllum dund gi mu mel ne kon nag jàpp na date boo xamante ne si daal nee na bu ñu eggee bëgg na li nga xamante ne si moo di dund gi nag wàññiku date boobee nag moo di 10 mai maanaam fukki fan yi nga xamante ne si kon moo di ci weeru ñu dëgmal di weeru mai nee na nag bu ñu ca eggee daal dundu Sénégal yi daal na wàññiku bu baax a baax ba ñëpp xam ne kon daal wàññiku na ndax kat dund gi daal cher na ci réew mi te dund googee wartu mën a cher moom daal di président bi nag wax na loolu nag waaye jëm ko ci li nga xamante ne si moo di dund gi leneen loo xamante ne bëgg dem wàññeeku tamit di location yi nga xamante ne si moom it cher na lool ci réewum Sénégal moom daal nag dut na ca baaraam bu baax a baax nee na daal lépp rek 10 mai daal di fukki fan ci weeru mai daal la bëgg lépp daal jeex fi nag ak seeraayu dund gi ak seeraayu li nga xamante ne si moo di location yi ak li nga xamante ne si daal moo jëm ci wàllum napp geeg mbay mi nag ndax seetlu na ne nee na ñi nga xamante ne si daal ñoo di jeunes yi daal ni jëlee gars yi métti na lool ba tax na nag lépp daal kon des na yomb ci réew mi ñëpp mën a toog ci réew mi ñëpp tamit mën a am jàmm ci réew mi ba kenn du am xelum nag di jéggaani waat faneen waaye nag li ñu bëgg moo di ñi nga xamante ne si ñoo nekk ci bitim réew di jéggaani nag di ñëw fii nga xam ne moo di suñu réew di fi liggéey si nag te loolee nag li ñu ko mën a may nag moo di lépp loo xamante ne si sénégalais bëgg na ko ci réew mi rek mu yomb nag li nga xamante ne si daal moo di liggéey boobee nag ñëpp am ko nag ci jàmm ak salaam di loo xamante ne si nag moom la nas muy ay pexe yoo xamante ne si nag noonu la nar a doxalee li nga moo di réew mi nag ginnaaw bi nga xamante ne si kon weere ngi nii mu nekk ci bopp réew mi nag am ci ay coppite yoo xamante ne si daal ñëpp rafetlu nañ ko moom mi nga xamante ne si moo di président de la République son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye jaa ngeen jëf yéen ñi nga xamante ne si yéen ñuy topp suñu site bii di Buzz SN ni leen koy faral di waxee bu leen fàtte partager te j'aime te abonné bu leen fàtte partager te j'aime te abonné dana yokk doole pass bi waaye dana tax lépp loo xamante ne si am na ci réew mi ak bitim réew ngeen mën cee jot